suma rakk la du point de vue scientifique léegi nag bu ñëwee ci recours bi il faut ñu comprendre lan moo tax ma intenté recours bi man yabuma magistrat yi yabuma nit ñi ba leen di jàpp di leen yóbbu ci yoon bi aw ma jot bi mais li ko waral lenn la dafa fekk ne Cheikh il est magistrat comprendre nga léegi moom magistrature bi mu fi nekkee depuis 2015 dafa ñaan li ñuy wax disponibilité te disponibilité boo ko jëlee bu 5 ans décret baa ngi nii indi naa ko décret parce que dossier bii ma yor dossier Cheikh Issa Sall la ci boppam Cour des comptes moo ñu ko communiqué xaw ma ndax yéen a ngi koy gis et tout dossier bi moo nekk nii dossier Cheikh Issa Sall la tu vois un peu lii moom mooy attestation bi nga xam ne moom la Cour des comptes joxe ci la def explication lii moom mooy décret bi tu vois un peu mais dossier yi tey su ma ci mënee am accès lii moom mooy enfin situation administrative bu Cheikh Issa Sall tu vois xaw ma ndax bu koy génne et tout mais mën nga wax rek waaw non c'est juste une manière pour wax la ne tey su ma mënee accéder ci dossier bi wala boog ci document yi c'est parce que tout simplement yoon daf maa may fu ma war a jaar pour mën a attaquer Cheikh su ma jàppee ne warul mën a doon candidat parce que moom il n'a jamais clarifié sa position est-ce qu'il est toujours magistrat ou nekkatul magistrat et li gën a graaw moom bien avant mi ngi doon def politique ba pare fu mu toog di mbubboo turu magistrat bi mu yor aw ma ci problème ci turu magistrat bi tu vois un peu aw ma ci benn problème mais Cour des comptes voilà mais ban problème laa am xam nga ban problème laa am ou il est magistrat mu sol robbam dem atte ji wala du magistrat mu ñëw wàcc ci terrain bi ñu jàmbaarloo mais man comme yoon may na ma def recours ma introduire ko devant l'autorité administrative bi nekk ci département de Mbour muy préfet bi mais bi ma ko joxee préfet bi inspiré wu ma bonne foi ma bàyyi ko fa bàyyil naa ko recours bi de mais jël beneen recours nag yóbbu ko fële cour d'appel bu Thiès ñoom ñu nangu ne recours bi jaar na yoon ñu nangu ne li ma def yoon moo ma ko may mais ñu atte ñu biñ ñu attee Cheikh dafa taxaw mu ne moom il a renoncé xoolal dafa ko wax publiquement génn ay documents yu leer nag mu ne il a renoncé comprendre nga à sa carrière de magistrat pour s'adonner à la politique ñu génn kayit yi wane ne il n'est plus magistrat donc il est libre de faire ce qu'il veut dans sa vie. moom sax nee na pare na bu ko laajoon pare na pour summi mbubbam carrément génn carrément ci magistrature ngir Mbour. non amul pare na wala parewul mooy li am léegi mooy li am comprendre nga léegi nag ay summi sama magistrature ngir Mbour et tout dama ne Mbour waaye boo leen bëggee am doo leen def ay baab yooyu quoi naan leen dama bàyyi sama magistrature pour yéen waa Mbour mais ñun ñëpp on a des activités et on gagne très bien suñu dund alhamdulilah ñu ngi sant yàlla tu vois un peu mais dañoo bàyyi ay privilèges à l'étranger dañoo bàyyi ay privilèges à l'étranger loo xam ne lañ ñooy fay foofu moo ëpp fuuf li ñuy am fii mais ñibbi si ngir Mbour ñibbi si ngir Sénégal te man duma candidat pourtant voilà léegi dinañu ñëwaat sol mais pourtant dans un texte publié par Seneweb mi ngi naan phrase bi maa ngi koy seet mi ngi naan depuis je connais le droit, je connais les règles de droit qui me régissent en tant que magistrat à la Cour des comptes. Je suis assez responsable. Depuis plus d'1 mois, je ne suis plus magistrat à la Cour des comptes. Donc loolu moom la wax kon est-ce que kon nekkul ne fa la cour d'appel bu Thiès sukkandiku pour mën a ne. waaw mais xam nga cour d'appel du yem ci article de presse rek pour atte tu vois un peu tu vois te aussi lii sensible boo xam ne man mënuma am accès ci document yi lenn rek laa mënoon a def pour am accès ci document yi wala mbir mi leer mooy yóbbu ko ci yoon c'est-à-dire que il faut ñu am benn mentalité nit ki boo ko yóbboo ci yoon du sa ennemi du da nga ko bañ wala déedéet nit da nga ko bëgg a yóbbu ci yoon pour yëf yi leer parce que yëf yi bu leeroon du ma àgg ak moom ci yoon tu vois un peu mais yëf yi bu leeroon duñu àgg foofu waaye léegi dem nañ ci yoon àtte na tout le monde sait que il n'est plus magistrat day politique comme li mu amee habitude du ko wax su ma neexee su ko neexee nappi su ko neexee jaayi gerte comme su ko neexee aussi continuer doom toog buntu palais di def liggéey yooyu Macky Sall ak Marème Faye Sall di ko defloo voilà est-ce que nekkul maître Abdoulaye Tall moo nekk sa gannaaw recours bi nga xam te ni moom nga def maître Abdoulaye Tall bi nga xam te ni moom mooy candidat Yewwi Askan Wi foofu noonu sa Mbour. bon quand même wax la benn affaire nag Mouhamadou man dama nekk nit ko indépendant nit boo xam ne kenn du ma def loolu ma bëggul def maître Abdoulaye Tall xelam xalaatul sax mu may dugal ci loo xam ne man neexuma loolu mënul nekk maître Abdoulaye Tall bi ñuy def recours bi bañ koy def àndu ci woon daf ne woon xoolal docteur bàyyil ñu dem ñu compétir ku mën sa morom duma ma ne ko maître lii
principe la xeexuma pour génne candidat awma qualité bi awma attribut bi mënuma génne benn candidat mënuma dugal benn candidat waaye kuy candidat ci suñu mairie bi war nañu xam ci ban statut nga nekkee. Imaginez la mu nekkoon statut magistrat am boobu comme Sénégal lu ne fi am fexe ba politique jiite suñu mairie bi mais à tout moment mën nañ koo destituer te buñ ko destituer ñu nekk ci benn instabilité institutionnelle au niveau local mais pour éviter loolu yëpp mais nañ ko leeral dès le début mais maître recours bi ñu ngi ko bind comprendre nga recours bi ñu ngi ko bind le 4 novembre ñu ngi ko dugal vers le 14 novembre am na 10 jours yoo xam ne Maître Abdoulaye Tall dañoo jàppante ci recours bi doo ko dugal donc non doo wax na ba sonn pour dissuader ma ne ko non. kon yow en tant que politique si nga introduire. non citoyen boo nee politique non citoyen dafa fekk ne nag damaa bokk Pastef. est-ce que nekkul loolu moo prévaloir si sa choix bi nga def pour introduire ce recours boobu. nga xam non en tant que citoyen la c'est-à-dire bu fekkoon ne yoon mayuma ko du ma ko def yoon moo ma may mu ne citoyen boo xam ne yaa ngi ak say droit inscrire nga régulièrement ci liste électorale bi yaa ngi ak sa carte électeur am nga numéro et tout tu vois un peu yoon may na la boo gisee benn candidature bu dalul sa xel nga dem seeti ñi nga xam ne ñooy àtte nga wax leen ko ñu saytu ko ñu fii leer. mais est-ce que loolu tamit du insinuer que à Mbour vos chances sont minimes pour ngeen remporter ko rawatina seen candidat bii di Maître Abdoulaye Tall. moo tax ngeen bëggoon jaar feneen ngir invalider la candidature de Cheikh Issa Sall. non d'ailleurs sax li ñu def nii mën naa ne dans une certaine mesure ay jeunes yu bëree ñu ngi koy inspiré wu fii ci Sénégal bi récemment rek waa Waq Nguna maa ngi dégg aussi.